jërë ngeen jëf. Mafatihul Bichri bu njaareem wax de yàlla njàng mi am na posteef lool, am na solo itam. noo ngi leen di jaajëfal bu baax. bu ko defee ñuy dalal sëñ Amsatu Jaxate mi nga xam ne moo ñu war a waxtaanal ci bés bii ci xasida yeeg bésu xasida bi comme na mu ko doon defee rek nga xam ne boroom xam-xam la boo xam ne amut fu ñu koy joxoñ fu mu aw ak nun rek foofa la, fu mu aw ak nun rek ci xasida yi foofa la. kon noo ngi ñaan ñëpp su tàmlee waxtaan wi na ko ñëpp may nopp, ndax ku ko may nopp danga ci jëriñu. ndax kat daaw saa yi waxtaan na fi waxtaan woo xam ne kenn ku ci nekk xam nga ne am na loo ca jàpp ba fii ñuy wax ak yow. ñoo ngi lay dalal bu baax Jaxate sëñ Amsatu ñu ngi lay siyaar. kon gan goo xam ne daa ñëw di wax ak yow ci yàlla ak yonentam waaye xasida yi ak sëriñ bi dañ koy may nopp. ñoo ngi sakkuwaat ci ñëpp ñu teewlu bu baax jëm ji nga xam ne mooy ñëw di waxtaan ak ñun ci xasida yi muy sëñ Amsatu Jaxate. kon sëñ Amsatu ñoo ngi lay dalal di jaajëfal ñi fi jàng ñëpp ak ñiy waaj a jàng te jàngaguñu, waaye ñuy soññewaat bu baax ci temps bi. koo xam ne yàlla dogal na rek ñu signalé la xamal ne bés bee ko laaj rek, waaye ñoo ngi jéglu bu baax ci gàttal gi ñuy def ci wàllu njàngum xasida yi. bu mu sañoon kenn ku ne yaatal, waaye bés bee ko laaj ñoo ngi koy tuub bu baax. bés bi it ñu ngi ciy fàttalikuwaat bu baax jàmbaari lislaam yi Oustaz Abdoulaye Faye al Mujahid